لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مباكي جولي جيب نيغي لين دي نويو دي لين زيار دي لين ñaanal jamm ak salam ko ñaan ci rew aduna bi suñu borom bi def ko fi ana nan nga mëna nekké soppé sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nga don talib serigne touba do am non lolou yalla defalu ko ken nan nga mëna nekké soppé rasulillah sallallahu alaihi wasallam don talib serigne touba to do am non amul yonent bi mom mo momu epponi non fouf serigne touba manam ay nonam ñoko yobbu ci geejgi ay nonam ñoko bolé ak nak bi ay nonam ñoko bolé ak gendigi ay nonam ñoko duggal ci ten ay nonam ñoko jël duggal ko ci neeg bu xat ay nonam ñoko ko def manam nonu serigne touba yi bo ci jëlone kenn rek bolé ko ak man rek buma serigne touba jappali wul dotuma bok te serigne touba lepp lu mu am mu ngi ko amé ci lan ci nonam yi ko don sonal waye lu ko noni sonal mom gisul luddul yalla ak rasulullah rek la gisul lenen legui nak li nga xamne mom li ñuy def ba nga xamne ni seigne bass bu gene ci media ji wax mu wax ben wax bo xamne ni neexu lu deg ci xelu nit ñi faaw ñi nga xamne bokku ñu ci sa dañuy dugg ci media ji bëgg doon journaliste te duñu ay journaliste bo demé ci réseaux sociaux nga dem ci whatsapp yi nga dem ci facebook yi nga dem fep rek ci réseaux sociaux kenn ku ci nek yaangi jël sa téléphone ndax légui man nga tok filmé li ngay filmé wax la ngay wax duggal ko ci internet bi nit ñi del ci site yi reprendre ko buñ ko reprendé Serigne Bass Ndiaye siw ci wax joju fek Serigne Bass lam wax mom lu deug la wax lu yanu mana la wax lu am la wax way ñepp mënuñu ko gëm ñim ko défar ñokay gëm léne bu nit ñi waxé man duma deglu ci nit ñi bu baba duma défendre sama bop damay bayyi yonent bi défendre ma ak yalla sama borom ak Serigne Touba lañuy wax ak man lamay wax ak lañuy xalat ak man lamay xalat dafa outé bokul man ben biñuy wax ma ngi xalat suma démé ba mëna jël nit jigen fi brom nek ci jigen ma man ko jox garab bo xamné ñaari fan lay né ci yow fi brom bi daldi genn nga tek ci sa beut te tubab du la opérer duma la opérer duma la jox garab nga nan duma la jox nga sangoko duma la jox nga suuro na la jox garab go xamne do nang koy jeriño sa lulay yem lay don ñaari fan dong lay def ci yow fibron bi wad nga fatu ko yone mako kiss non bu nit ñi di wax dem na bay geustu ci lool ba am lool ñew di ci dimbali ay doom adam ak yenen ak yenen tol dinañ tol ci fajj fo xamne su boba dootun jox nit ak garab mu koy nan dañ koy ñew rek xol ko fajal ko ay tawatam ci ay beut rek liñ koy xor rek mu wër lool nak bu boba ñepp japp ni Serigne Touba mo ñu ko jox manam dinañ yobbu ci patch mi fo xamni ni tubab bi agufa te du fu ma sa ag bi ila yawmidin ñun dinañ ko fa yobbu ñiko gëm la wax bi ci dess moy li nga wax ci media li ñuy detail ci Serigne Bass Ndiaye Serigne Bass Ndiaye genn na waxna ku ci nekk yaangi profito moy Serigne Bass da la nexé Serigne Bass am bayra rek Serigne Bass la ñepp bëgg bu ci ñepp waxé ku ci nekk ku musul ko xamni yow sa site duñ ko suivre sa facebook kenn du ko suivre boss nga bëgg té yow boss bi ci Serigne Bass nga koy wuté faa nga dugg ci té bo ci duggé nga bol ci la ci bokul ngir nga siw lool rek mo ci duggal gañi kon keneen ko xam yow taxaw nga wax la nga wara wax ci man té jaadul rafetul man dama lay jéggal man top ma ken dara lepp lool ligéy ci lu baax mu na ra ñew ci man sa bal na la ko jël ndax alquran moko wax dañ né boy jëw nit ki la nga ligéy ci lu baax lepp mom moko xal lam ligéy ci lu bon mom mu jox la ko man nañ ma baye ci li bon li ma tié ma effacer ko sama bop té dina wax nit ñi lén bo gëmé yalla suñu borom gëm yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ba gis Serigne Touba diko liggéel ci julu juromi waxti fonk sey ñaari wajur wallahi bo dé do lak foy jëm ci safara ana kan mo dundu totoñul yalla ana kan mo dundu totoñul moromam Serigne Touba kessé moy ki nga xamné du toñ moromam du toñ boromam du toñ yonnati toñu alquran mom kessé la gina bo randalé Serigne Touba kenn ko gis ku né toñ na yalla toñ yonnati bi mba mu toñ moromam wa legui nak lolou bu ko nit man nako ñepp mëna nangu rek né nga japp ni né sëriñ bi tollu na fo xamni suñu mom luñu am yek lu nit mëna wax ci ñun nit duñ ci yek lenn ndax yek gi ñu am Serigne Touba manam xol bo ci duggalé Serigne Touba wala nga duggal ci Rasulullah ak Yalla suñu borom bi ak diiné muy l'islam lénen lu ñew du ci xaj lolou wara luñu way wax duñ ko faalé
manam xam nga lan moy wax ji moy bu kenn gis serigne bassirou ndiaye ci li muy ab jëmmam ci lu rafetu kenn duko gis inshallah waye bu fekkene ni ci li nit di carrière rek wala nit di wax ci li ñaar wax ko serigne bassirou ndiaye ak yokati la man sa yu nit ñi di wax ci man damay gën di jog man xawmu num demé bu ñepp noppé kenn waxul damay né fama néwon rek waye bu nit ñi waxé may gën di tak rek man da lool luma yëm la ma ma ngi koy wax ñepp nak ma fa ma bëgg ñepp di wax tam luma andal muy tam khaysa tam sisa tam khosiya wa ya maqriya wa ya sayyidi khosa wa ya sahrasiya wa ya ramotif wa ya nursit wa ya ajlataf wa ya tafaf halijun wa bas ndax duma nangu wax mu juk damay tebbat na damay bañu jël ko kon sama yaay neena nako yamale fofu ndax xam nako rawan bobu mo joge sama papa ñew ci man luma xam momako defal luma xam momako defal moy wax ak man may wax ak nit ñi man may ko xamne sumay jakarlok dooma adama nga xol ma rek ijitma dina xam yow li ne ci yow ma wax lako te yow do xam li ci man du mëno mako wax nga ne ba bitim rew ci telephone do nga ma man la wax sa bop te gisuma te yow do ma netti le dara koku man lako yalla may lol nak day fek nga and ak badatu bismillahir rubi tawat bi asfikasir mari tawat xam nga bo deme ca way ba mu ne wax illahi laqad aqsamtu bi ismika da'iyan bi khajin ma hojin jalla afata jaljal lol la ay jinn la way la ñu bari jang nañ xam ko waye bo ñew ci yasam sali xam nga do ko xam wasam sa lo xam wasam sali xam sa lo xam nga du mu ko wax mukk ci niko nit ci bëgge ya al amrusin ba ay bari rusin ba kandar rusin ba ñoy jinn yi nga xamne ne kenn upp leen doole te man nañ la dumal ñepp ndax man nga ci fayanto ak ko kula togn nga du mu ko legi ci ab gudi la tax feñutuma li tax ma tey sama bop li tax media bi gisuma dafa am wèr yo xamné télé béku mom internet béku mom am wèr yo xamné ni sama wèru bop la mako mom dafa am bis yo xamné bu ñëwé wala wèr yo xamné wala at yo xamné bu ñëwé momutuma sama bop lama mom moy damaay tok pour def ay geussu bi ci dess moy nekk ak sama bop yëru sama course ni liggéey sama bop ci lool la nekk pour yokku sama xam xam yokku sama pouvoir ba ñëpp fatiné ana Seigne Bass yagul dara Seigne Dongo Fall mi nga xamné ñu ngi dënd amna jour bo xamni ni mu ngi ni taxaw di ma gis muy Seigne Dongo Fall mi tay nek ange gendarme don ay boromi grade entraîner ñu bari ci soldat formé len bañu mokal bañu don tay ay kangam ci mom mi la ginaaw yalla musumi mbubam summi leppam sol mbubu Serigne Touba ma tok sama bureau mu ngi ni tim duma bayima fet moma wo nama foné monaka maangi biro muna waccu go monaka maangi ni di beug wacc munuma bo wacce ba sa buntu boutique bi bes bi ngay defal waccel nga dox bayil bokor mu dawal auto doxal nit ñi gis la monaka wa lu xew munuma defal lolu rek ba tay waxuma ba fi may tok di waxe ngangu waye bam ko waxe ijitman rek la wotam khaysa laaj ko monaka wa ya tam khaysa tam sisa ki lan la beug wax li tax man may dox munuma dañ lay wax ne le Seigne Bassirou Ndia dañ ko tej mu ngi prison mom lolo tax munela doxal Seigne Dongo di won lolu wa lolu tay ji nak la koy doga wax tay ji lamay doga leral lol waw ñu ne waw gis nga Serigne Bassirou Ndiaye anamu ñu ngi mbir man musuma taxaw buntu kasso bay taxaw prison ana ban alkati moma sa monete yobuma police na ñew taxaw na man ken musuma tej tay ken duma tej bay la yowmi diini luñ may teje man kuma tej ta Serigne Touba ken duma tej bañuma sa kuma tej ndax ci yonti yalla Youssoufa tej nañ ko ci kasso ba ta dañ ko toñ tej ko kaka toñ tej ko di jigen bobu tay dem na ba don soxna yonti yalla Youssoufa magen na ba amutul ay bej gumba na ba gisatul di doxé ab yak di joy fan wéré at ak nangam mu koy joy juko joy yonti yalla Youssoufa moy sunna yalla def katunu yalla ñew yalla nako ki sa soxna lay don def nako muy sa soxna munul wedd ndax liko yalla wax la ab yonenti mom digul yalla rek lay xaar bu jibril ñewé rek wax mu jëfé lool té loko def mu nekk ab ndaw nekkat xalé mel nam melon mu doon ñaaralem ndax amon na soxna bam koy amon na soxna ba am ci ñaari doom far ndaw si ñew doon soxnam di yalla jangalé fofu rek ma bëgg la wax na la man lumay outil prison duma ray duma door duma saga tukuma togn ma bal bu nit ñi di nalaw damay fanané julli bu mu ko deful dina wird bala may teud 2h 3h dem nañ ba sama dom ji di Mustapha sax bala muy nalaw day fekk man ma teud mu dogu teud 3h du matin ba 2h dañuy tok ba 5h du matin sax ñu and teud ndo sama njabot gi yep Seydina Mohamed la lañ tuddé gor ak jigen ci njabotom yi ak mom ak sahabaami bi ci dess duma sacc
duma triyan duma jubla kep ko xamne ñew nga ci man ma fajj la musuma lek sa deureum te joxuma li nga bëgg amul nit bu mësa ñew ci man ligéel ma diiw na def mbamu yaq yaqal ma nit wala nangam duma njibar dedet man duma njibar khalaatumako sama lepp alquran sama lepp la ilaha illallah sama lepp la ilaha illallah sayyidina muhammadu sallallahu alaihi wasallam yalla nak may na ma lo xamne ni man na xol nit ki man fajna ay doomu adama te joxuma len garab indi nañ ay nit sama bureau doxuñu ñu nekk ci pouce pouce ay atum yalla doxuñu ñu dugg sama bureau ma dox lolé ñu ñibi te wooma media mu woné ko indi na ay doomu adama yu dul jeex yo xam dugg nañ sama bureau gisunu xoluñu ma ñew defal len ñu gis façon bu ne fajna ko ci ay nit te joxuma len garab lolou yalla mako may lolou ma yalla may ma yag jitu ci faj bi yag taxaw di defal ay produit di tek ay produit di defar di fajj di dimbali nit ñi di taxaw doomu adama yi tay fu mesin tradi passé ag man mak fu yob traditionnel bi fu mu ag mak fu yob kuy defal produit ci man nguko gisé ku samp sa bureau ci man nguko gisé ku am ay secrétaire ci man nguko gisé kuy fay ay salaire ci man nguko gisé may serigne mesin tradi passé bu ñëk fay impôt sénégal fi mako ñëk fay man ma tok ba impôt ñew indil ma téméri million ak lu tek né na ko fay may man ma ñëk fay impôt fi sénégal fi tradi passé bi fay impôt makoy xamal président Macky Sall ma ñëk fay impôt bama démé ba bonutuma fay dama taxaw né len dootuma fay fayutuma ndax li tax fayutuma moy état bi joxuñu luñu bëgg kon fayutuma kenn mënu ci dara jafé jafé bu ñëw rek dal sama kaw rek ci manam liñuy tuuma Seigne Bass manam wax bu wax bo xamné ni téggini wul wala wax bo xamné léru la képp ku ko wax rek réseaux yi diko partager jamu ju reuy la bo xamne ni mbekte asken bi la koku seigne muntaha lako yalla baxé sama serigne moy xam mo ko xamne fu mu dem mu defar te du fa yak dara moy seigne muntaha moy seigne basirou ak leeru seigne basirou moy daw ci mom di daw ci xol bi leeru seigne touba di dal ci jëm daw ci jëm ja ak xol ba ak dret ba mom seigne muntaha lolay dund mom seigne touba la jël kennal ko bolé wu ci dara dego lu wax neena yomal khiyam bu yonent yep taxawé né ñepp taxaw né seigne touba taxaw né neena mu rombu ñepp dem wuy seigne touba mom seigne muntaha lolou lay dund koku mo bëgg ba jeex tak koku nak lu bu bëgg seigne borom bi da ko koy def seigne touba da ko koy da ci may ndam ku nekk xamna ni président Macky Sall président Abdoulaye Wade moy président bi fi togon yalla def ab nguuram jeex président Macky Sall ñew remplacer ko ci nguur gi wa bu fekke sen digeunte ñagas nakay seigne muntaha boole len ci jumaayi masaliki bi nga xamne mo nga ci xolu dakar nga xamne ku ñew lo fa bëgg mbeet du fa am jumaa ji masaliki mo fa yam seigne touba boole ñaari jëm yoyu ñu dajje fa dooma adamay dajje fa ba kenn xaju fa seigne muntaha ñew ñu julli jumaa ji ba mu jeex mu boole ñaari xol yoyu defar len ba ñu jubo lolu sante yalla gu reey la lima ci ñaan rek moy na nek manam ndamu julli ci nek it ndamu senegal ba pare nak mu don ci ñun manam ngeenel ak barke dama bëgg president Macky Sall na japp ne Abdoulaye Wade wajurum la te mënul am wajur bu ko upp wajur ndax lu mu xam ci rew mën ko ci rew ci Abdoulaye Wade mi la ko xame lu mu am ci trang ci rew mi ci Abdoulaye Wade mi la ko yalla boole ci la ko jaarale Abdoulaye Wade timit nañ ko ñaanal ñun ñepp na président la bo xamne bam fi nekké day défar di rafétal té ku jox bopum Serigne Touba la man lima ko bëggé moy lim bëgg Serigne Touba da ci bolé wul dara man lolo tax ma bëgg Abdoulaye Wade waye président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade buñu bolé ñom ñaar Serigne Moutaka défar seen biir xam nga lolu liggéey Serigne Touba la lolu moy Serigne bi doolé kessa la doolé yépp mu ci doolé yépp ngi Serigne Touba lolu nak dañ ko wara ñaanalé Serigne Moutaka mu yagg fi té wër may wax né ab président Macky Sall na wo président Abdoulaye Wade mi fi nekkone ak domam ja ak Khalifa Sall ñom ñepp ñu bokk nday ak bay defal rew mi man lool la bëgg na Sénégal amna lu fi dess lo xamne war nañ ko defal xam nga tay bu nawet amé ndox mi ñew canalisation yi ñu wara def ci rew mi dess na tay bo ñew ak Keur Mbaye Fall gi Seigne Bass Ndiaye dëkk ndox mi bari na fi so démé Guédji Waye Pikine ndox mi bari na ak yenen ak yenen te président pour mu meuna défar lolu faaw mu and ak mairie and ak manam ministre yi and ak député yi and ak président bu ñëk bi fi nekkon di président Abdoulaye Wade mu laaj ko ay xalaat mu jël ay xalaatam jox ko ñu boole seeni kom kom défar réew mi mu rafet défar réew mi mu taru
bu asman ci tawé ndox mi ñew ak doolé mu am fu mu jaar dem fu mu wara dem nit ñi bañ ci loru kenn bañ ci faatu man lool la bëgg ci réew Sénégal dama bëgg Sénégal rafet ba melne yeneen réew yi tay bo démé Dubaï wala man dem na Dubaï dem na Tunisie dem na Maroc dem na Mac dem na France xam nga kon jot na genn té réew mu ma dugg hôtel bu fa gëna ris lay tud man mi di wax ak yow bu may dugg avion fa président yi di dugg lay dugg man ci ay business lay voyager ay VIP lool nak Seigne Touba momako may bu ki dafa laaj ne Seigne Bass Ndiaye li tax nit ñi gën la dégg ndax xaaliss dang ko manki man manki wu ma dara ku am Seigne Touba do ñak dara motax sa yu ma xey Seigne Touba solma ku ma ne suba dina la may ñaar fukk jinni jappal na bu suba dina la ko jox ndax day am mais bu ma la ko waxe te joxuma la jappal ne kon lima wax amul ku ma digne suba duma la jox ñaar fukk jinni jappal ne neewu fi maam abta Seigne Touba du denc waye lu mu soxla Seigne Touba jox ko ñu lool rek lañuy dund duñu leen moy disi safar gi moy magal gi safari buñ ko jappé outum khalis ña fay dem di agresser di sacc alalu jambour lu waddu ñu for nañu xamné bis bu yi muy Seigne Touba disi safaram gi lolou taxuko jog bis bi li ka taxa jog moy jaamu yalla liggey Seigne Touba ci bis bi ñi jël seen alal denc ko seen compte yi ak seen kër yi nañu gënné lepp yobu Touba bul dem ci kër kenn wëru fa yëkëti say soxla seuf ko ko ta nga mën ko ci jappalé ak sa doolé ak sa alal nga bayiko ak mom bu ko kenn def jigéñ yi buñu dem nañu sol lu jot lu yiw muru muru gu yiw kenn ku ci nekk dem ci yar ñi bisé ci yar jël seen doolé ak seen alal bayiko Touba ku ko def do ko rëcc ci kanam rek ngay jëm na Seigne Touba benn boko defal mu faylu fuk bi ci dessit moy safari mo xam yere parti mo xam taximan yi mo xam jaga nday mo xam bisi ba ci saxar bi ak ñepp rek kep ko xamne yaangi dawal rek di safari bo meuna nek safari bi nga meuna doon na nga respecter li ngay def na nga am discipline auto bu nek war na am ñaari safari budul magal budé magal nak war nga am 4 safari wala 3 safari ki nalaw beccëk ki dawal gudi ki nalaw gudi ki dawal beccëk tokh mi nañ ko arrêté gens bi nañ ko bayyi nan gi nañ ko wacc Seigne Touba soxlu addu kalpi jël alu jambu def sa poste te momo xamnu ko borom amé nañ ko bayyi ndax kay ma netti len de yamal khiyam bisu penc li tax mi metti manam alu jambu bo meuna jël dañ lan lako defal balance bu 10 dang ko yanu tek ko sa ndoddu mi di texeñ texeñ di jëw di ñew te lolu nit ku nek war nako sourale bi ci dess moy bis bi kep ku dem kër gi nga nek yow mi jigen su balé joté jappal né kër gi nga ñëw da nga wara balé su rax joté da nga wara rax su togg joté da nga wara dugg ci wañ ba def ñi ñëpp goor ñi kenn ku ci nek bu yo démé Touba tudd ci kër ga dama sonn ñëw tal clim ba tal télé ba sétan waxtaan ak jëw lolu yu buñ Touba kenn ku ci nek na nga ñëw jubal ci jumaaja wala sa sëriñ nga ziyara ko jox ko sa adiyé tak sa ndig lax saay ligël Seigne Touba ba safar gi jeex sa safar yagul di ci safar ku ne xamné né motul une semaine ha Seigne Moutaha mo ci gëna sonu ñëpp Seigne Bass mu Seigne Abdou Khadir Mbacke Yalla nako Yalla may wër ak guddu fat di pat parol mo ci gën soñ ak talibi Seigne Moutaha képp ku wër Seigne Moutaha mo la gëna son ndax bu bis bi joté dootu ñu nalaw dootu ñu noppulu ñu ngi ci recevoir ci gañ yi ñu ngi def lepp lo xamni ni manam muy lepp lu man doon rek ñu ngi ci son ba korak safar bi di jeex su jeexé ñun ñi dañuy dem Seigne kër tuddi nappul di nalaw ñom ñu nekk gañ continue ak seen choono kon ko ñoo ñu gëna son ba paré yëkëti seen milliard def ci kon ñu ñi nga xam defu lool lepp dalu ñu ci nañu démé ci yar muy discipline ak manam éducation bu am solo éducation bi mom nañ ko defraat ba nga xamné boy dem na nga démé ak discipline bu mot sekk ndax loolu tubaab gëna soxla té julit bi moko mom limay tagoto moy gëreem sama yaay sant ko té diko ñaanal mu yagg fi té wir ndax mom la am mom moy sama lepp moy tay sama pap mom rek la déssé kon na fi yagg té wir lool ndax sama wétal la ndimbalu jam yep la moy ko xamne bu julle bu ñaané day ñaanal sank lañ yek ñaanal gunoor yek ba ci mbooji ñep lay ñaanal xam koy ñaanal mbindeef yi nga xamne ni duñu ay nit bayiwul doom adama kum xam sa tour teena ko duko fatte nit ñi bu ñuy teddé di nalaw mom mi ngi tok guddi gi di ñaan 4h du matin lay yew mba 3h tok tim ci jaar gi di ñaan ba asman ci leer lolou lay dund du dem du genn ken xamuko ci dara
jaamu yalla yere kursam koku nu kumu jur war nga meuna bax te juk mo war ñun duñ deglu kenn di ziaré sama dekk ndoy di jital ndonga fall def na lepp bis bi taxaw ni ci taxaw bu rafet indi délégation yi am personnalité ba paré jël téléphoneam soldat lam démarche def lepp lam wara def man na ni tay ji bu yoron ay millions da ko ci def kon koku duñ koy ñaanal wër ak guddu fan ñaanal ko suñ borom bi defal ko lim bëgg ak njabotam ak ay soxnam dekk way bi yag so gisé man bëgguma dem na ba Dakar am fa kër ci VDN bi fa kilifa yi di am terrain ma am fa sama terrain war ko tabax dekk fa mané len duma fa dekk fi lay dekk ci banlieue bi bokk ak sama dekk ndo yi dekk way bi su tawé bañuy fey ci ndox mi ñu bokk ko su tawé bañuy dox ci kekki ñu bokk li mom fi tek sama yaay mi dekk keur mbay fall te sama papa bëggulun ko keur mbay fall lolo tax nanguma genn keur mbay fall waye amna fenen ay keur suma nexé dem dekk fa waye man fi la bëgg bu fi ñepp bañé fi la bëgg na sama papa mo waxon sama yaay fi la bëgg mu dekk fi motax ma dekk fi señ ndongo fall mi taxna ma gëna bëgg keur mbay fall di nuyu señ basirou njaay di bay bass bax lol yaru lol te bëgg ma def ma ci xolam ma ngi koy ñaanal wër ak guddu fan diko ñaanal ay soxnam di ñaanal jaxata mi fi joge yalla yeureum ko xare ka aljina di ñaanal suñu dekkundo mère gay mi fi nek mère jagne xawma mère jagne ma ngi koy ñaanal yalla may ko wër ak guddu fan mère bu baax di ziar tamit bu baax sama groupe personnel bi baye bala ma ci ñew man nuyu lima bëgg teje sama soxna yi waye groupe personnel dañu ag ci man fu sori ku ci melni serigne makhtar mbake el khas diop biram doy mas sama dom ba ci khadim moy khadim fay irwayma ñom ñep ma ngi len di sante ci taxaway bi ak personnel jigen yi di ci jital aji saw fatima ñom ñep taxaw nañ ci niñ ci war taxawé ak Kumba Fall di len ziar bu baax ak nday rokay jonne sama série bu ñaawul bi nek ci aslem di mame sissé defar lepp koku ak sama soxna ño bokk nday ak baye ye mo yere sama fitti bi ci aslem kon sama soxna la di nuyu mama Mariama ak Khadi Sonk momi taxaway amnañ tax def nañ ci bis bi taxaw nañ niñ ci war taxawé personnel bi ñepp mënuma leen lim sama xarit sal balde ak sal mbaw sama teyer amna yaay ju bax ma nga ci asalem jur sama ñaari soxna yi bax yi di mamarem sissé ak mami sissé di abi job gi mu sante rek ma jaaxal njaay gi la soxla won ma ngi koy nuyu bu bax bëggon na tew ci jotaay bi waye mom rek dess kër ga ak xalé yu ndaw yi momit ma ngi koy nuyu bu baax diko ñaanal wër ak guddu fan mu yag fi lol nak di nuyu sama soxna su baax si di mamarem sissé sissé ngaré baaxna yaruna déggal na ma joxna ma cër gudi du noppulu beccëk du noppulu lu moko sante mu ngi ci lu moko téré bayinako duma jammat benn itém ak benn soxlam luddul sama itté bop rek ci la né kon ma ngi koy ñaanal wër ak guddu fan ak doom yi mu am nga man ndax bëgguma lim tuddu doom yi waye njabot gi mu njabot ak man ñepp yalla nako yalla barkel yalla may leen wër ak guddu fan ba liggéey bi mi liggéey ci seyem bi nga xam dafa ñew pour liggéey ko naka soxna jaar liggéey won ba am serigne touba yalla nako dal mom bu mu am ku melni serigne touba di nuyu tamit soxna su ndaw si di ñaanal ki mako jox di kilifa gu bax di al amin yalna yalla yok ay leram tass ñu ci ay barkem di al amin senior ku ne xam nako ci talibé ku ne xam nako ci amna diiné ku nek xam nako nit ku bax la ndax masaliki gi tay taxaw na ci lu bari waye fekke wuko waye jabotam fekke nañ ko muy al amin senior ma ngi koy ñaanal yalla nako yonent bi gëna téru ci aljina firdausi ndax xam nañ ne mu ngi ci kërëm ci aljina yalla na gëna yaatu tay moma may soxna ci mam di Seynabou Silla ma ngi lancer message du nuyu ay magam ay de silla
addu ñom ñep ak khalifa mo ngi jogé won penku mak demonstration ji sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaanal leen ñep ma ngi ñaan aj goguma aj yalla na gëna kawé te yalla defal ko ci ay tuyaaba raxas ci lepp luy ay bakaram yalla may ko wër ak guddu fan sayyidina bussilam momu yagul bu mu duggé sama loxo waye li mu mëna sédd ci mom moy ku yaru la ku bax la ku ma déggal la ku ma jox ciir la fuma ko yam lo fa la yam luma ko bayilo bayinako du dugg ci lu lo xamne sa santumako déggal na ma jox na ma ciir respecté na bëgg na sama wajur respecté na sama mbokk te lol moy li am solo kon nit ma ngi kay ñaanal yalla may ko njabot gu barkel njabot gu am diiné te am trank diko ñaanal seyem bi lim ci bëgg yalla nako suñu borom bi defal di nuyu bu baax sama frère yi ad Youssou Ndiaye di sama pap addu baylat irbayma ñom ñep wala sama jarbaaji wi daawde ali ñom ñep ma ngi leen di ziar tamit sama famille bi yep Sidi Ndiaye ak manam Sini Sar ñom ñep ma ngi leen di nuyu sama magi jigeen yi Awa Ndiaye Aïda Ndiaye ñom ñep ma ngi leen di nuyu di leen ziar mënuma lim ñep waye kenn ku ci nekk ku ma dugg sa kër tuddu la rek tuddu na ñep sama mag ju baax ji nekk ci Mauritanie di Samba Ndiaye ak rakam ju bax ji fi nek di Abou Ndiaye ñom ñep ma ngi leen di nuyu soxna jaar buusa doon sama mak doon sama yaay ndax tay moy sama taw yaay ma ngi koy ñaanal wër ak guddu fan yalla na taw lo rasulillah luma bëgg la dama bëgg mu am sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam manam am nay njabot ju jigen am na yeneen njabot waaye dama bëgg mu jural ma sayyidina muhammad bu wax day toge day wax ne bas dama bëgg doom bu goor ba tuddé lako manako tuddé ko muhammad sallalahu alayhi wasallam diggal ci tour sey na man muhammad lañ ma tuddé xam nga serigne touba muhammad al bashir bashir lako bak ma serigne bashirou mbake muhammad yonenti bi lako tuddé man mo waral ñina mo muhammad al bashir waye ma jël lepp nak soppi ko talibi ne man sopp nabi la numéro 1 bo déggé may wax numéro 1 sopp nabi bi lolou waxé mako ci sayrin ci batin la koy waxé man ma tudd goudi yonenti bi sallalahu alayhi wasallam feñuma dama sama soppi nga dama la bëgg manako kon may 1 munuma waw motax may yew du wax ñepp numéro bëgguma won ko wax nak waw te munuma sori ci mom man tuti lay wax ci yonenti bi ndax luma wax bu mu ci sori rek yaqku ndax fimu tollu ci man la def ma yegg def ma bëgg ko ma sopp ko motax wax ci top lu way wax rek bëgg gi bëgg yonenti bi motax wax top ma ndax duma faté talibim bi ñewon ci mom naka dama la bëgg bëgg suñu borom bi munako kon ciono aduna ak natu aduna bëgg nit ki nak ba bo tuddi diko gënt wax dëgg yalla bëgg ko muhammad ku képp ko xamni yaangi koy bëgg diko gënt rek moy bëgg nga muhammad soko bëggul bëgg gënt fokk gënt bëgg yalla ci mo tax man ma koy gënt bëgg ko do koy gis jax ram ci gënt man ndax bëgg ci dina muhammad dafa sul ci man dafa ag ci man fo xamni kenn agu fa ci man motax lepp moma man mom la jox xol bi mom la jox xeteer bi mom la jox lepp tu ko jox lepp yanti bi jox ni seigne touba li dal la amone limay wax moy ne nama ñepp lima gëna soxla nak nit ñi ñaanal mako rek moy sama bëggel ci mom di gën di yok lool kessé la aw ma solo ma len man mom rek la bëgg mom xamna ko sax xamna ne mom la bëgg nak yomal xiyam damay bëgg pis bu ñepp taxawé man bëgg na bok ci ñi nga xamne da len di rañi lol la lol limoko bëgg tejé daf mo ëppal solo moy nit ñi wax ci internet bi nit ñi wax ci internet bi dañu gor gor lu waxuma pour man mi ñi waxal señ jili wax nako sank nit ñi wax ci internet bi dañu bayyi di wax ak di commentaire ci lul deug ta baye wajuri ñi saga xam nga sama yaaju bax ji ku ko saga yaang ci eural de xam ku bëggul guddu fan de saga ko ku bëgg yaqku rek nang ko saga dañu gor gorlu defraat jikko yi defraat éducation bi dañu am discipline lolu moy li am importance ma bëgg wax ni képp ku mëna doon ko gis mu tok ci internet di wax muy sëriñ muy jangale kat muy warate kat muy kum meuna don baye nañ baye commentaire ñaaw yi nit ñi di commentaire lolou baxul surtout rew mi di rew ahmadou bamba khadim rasoul
réew mam Alhaji Malick du réew mi tax nit ñi di sagante di waxante lu ñaaw nañ ko arrêté lolou ak yar lolou dama kay conseil rek nit ñi du pour man buma ken wax dara na ma ñepp waxta baye ñi ci def na ñepp waxta baye ñi ci def nañ ma wax rek ta baye ñi ci def bi ci def it moy buñu défaré jikko yoy ba paré ñen ñi nga xamné seen xey motul ñu nek ci mbedd mi da ngay gis ku jël téléphone rek filmer nit ko xamné xel mi dafa motul nga ñew duggo ko ci internet bi nga ñu bayyi lolu ndax yalla néna képp ko amul sutura aduna néna yomal khiyam duma la sutural té néna képp ku dul sutural do ma adam néna yomal khiyam duma la sutural nañu bayyi lolu bu fekké ni képp ko xam da nga jël rek ubbi sa site wala nga yéré sa téléphone lu la neex duggal film nit ki duggal ko wala nga dem nit ki ngay wax ak nit ki nga enregistrer ko nga duggal ko yaang ci heureul nañu moytu lolu ndax lolu du éducation julit du ak yar du ak talibé té réew mi réew mu bax la Sénégal buñu gor golo rek mu bax so leen gisé bombe taku fi fétal takul safara takul wallahi asi moy ñu bax ñi fi né ñun nak dañoo wara don talibé gor gorlu defrat suñu bop na ñëkk sama bop ak ñeneen lolu mo am solo bu nit ki waxé nga koy sétane à la télé gëmoko gëmoko soko gëmé gëm nga ko bu ci wax bu ci commentaire neel jërëjëf wala nga sant ko wala nga gëreem ko waxam ci mom lu bax té lo ci wax ci mom lu bax na doon ci yow lu dëgg bu doonu ci yow dëgg bu ko def nak nafiq lay doon té yalla néna yëmal khiyam nafiq day bëgg da naan yalla gaaway më nga duggal ma safara bul wané samay gatch yaang ci yalla mussel wasabihi fil hal wal ma'al.